sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak ñaar ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñaar ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bésub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga bëril sama alal ak sama njaboot yàlla nag ma barkeelal li may jox. allahuma akthir maali wa waladi wa barik li fii ma aataytani. allahuma akthir maali wa waladi wa barik li fii ma aataytani. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne gis nañu la yow yonente bi yàlla bi ngay wëlbati sa xar kanam di teen ci asamaan danañu la méngale jubluwaay boo gërëm kon jubaleel sa xar kanam jëmale ko ca jàkka ju ñu warmaal ja muy kaaba ga. fu ngeen mën a nekkati yéen jullit ñi bu ngeen di joxe julli na ngeen ko jublu te sax ñañu joxoon téere ba muy ñooñ téere xam nañu xel ne mooy dëgg gi bawoo ci seen boroom te yàlla du sàggane li ñuy jëf. suuratul baqara aaya téeméer ak ñeent fukk ak ñeent. qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa fawalli wajhaka shatra al-masjidil haraam wa haythu maa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu wa inna alladhiina uutul kitaaba la ya'lamuuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin ammaa ya'maluun. sadaqallahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a lott ci nit ñi mooy ki lott ci ñaan yàlla ki gën a nay ci nit ñi mooy ki nay ci nuyoo. xadis bi abu yaala génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajasu nnaasi man ajasa an idduaa wa abxalu nnaasi man baxila bissalaam axrajahu abu yaala. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn timis 18h59 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent gee 20h10 juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili. loole mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 18h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.